kàddu waare juróom ñeent. loolu lépp laa wëlbatiku xalaat ngir lépp leer ma. ku jub ak ku xelu ak seeni jëf lépp ci loxo Yàlla la nekk. nit xamul lu koy xaar ba xam mbëggeel la walla mbañeel, lépp a ngi ci kanam. ñépp a bokk benn dogal bi, ku jub ak ku bon, ku baax ak ku set ak ku sobewu, kuy saxal ak ku dul saxal, ku baax ki ak bàkkaarkat bi, muy kuy waat ci Yàlla ak ku ragal a waat. lii bokk na ci lu gën a metti ci mbooleem luy am ci kaw suuf. mooy benn ndogal la ñépp bokk, ba tax nit ñaa ngi fees ak mbon, jëfi dof fees seeni xol, seen ngiiru dund, ba noppi ñu fekk ña dee. képp kuy dund am nga yaakaar, te xaj buy dund moo gën gaynde gu dee. kuy dund xam nga ni dinga mësa dee, waaye ku dee xamul dara te séentootul benn neexal. ku dee ñu fàtte la. muy seeni coofeel di seeni mbañeel ba ci seen kiiñaan ànd ak ñoom seey, bokkatuñu ci lenn lu ñuy jëf ci kaw suuf. kon doxal lekk sa ñam ci mbégte te naan sa biiñ ci xol bu sedd, ndax kat Yàlla ngi bég ci say jëf. foo tollu solul ba jekk te bul fàtte xeeñ lu neex. bànneexul yaag jigéen ji nga bëgg sa xol ci fan yu gàtt yi la Yàlla may ci suuf, ndax loolu nga yellool ci fan yu gàtt yi ngay doññal fii ci kaw suuf si. liggéey boo gis liggéey ko def ci loo mën, ndax dara amul fa ña dee nekk, du jëf, du doxalin, du xam-xam, du manoore, te fa nga jëm. ma seetlooti ci kaw suuf ne duñu gën a gaaw ñooy raw, duñu gën a jàmbaar ñooy jël ndam li, duñu gën a am xel mu rafet ñooy am lu ñu dunde, duñu gën a muus ñooy ëpp alal, duñu gën a am xam-xam ñooy daj ci xéwal yi. ku nekk ak bësam ak wërsëgam. doomu aadama xamul lu koy xaar, mu ngi méngoog jën bu ñu jàpp ci mbaal, mbaa picc bu tàbbi ci fiir. noonu la naqar di bettee doomu aadama. ma seetlooti lu am solo ci wàllu xam-xam fii ci kaw suuf. daa amoon benn dëkk bu ndaw, amoon nit yu néew. benn buur bu mag songu dëkk ba, gaw ko, nangu suuf yu mag, sëf leen liggéey yu metti. mu fekkoon fa miskin bu bari xam-xam, mënoon xelal waa dëkk ba, xettali leen, waaye kenn faalew ko woon. sama xalaat mooy, am xam-xam a gën am doole, waaye xeeb nañu xam-xamu miskin bi, te kenn faalewul ay waxam. ngay déglu ndànk kàdduy ay boroom yi xam-xam moo gën déglu yuuxu buur bi ci biir dof yi. xel mu rafet a gën bépp ngànnaayu xare, waaye benn bàkkaaru bàkkaarkat kese day yàq ay ngëneel yu bari.